man itam mën di sama xalaat yow Bougane Gueye Dany yow mi gàtt xees tey xuliku tan ni woon yaay remplacer président Macky Sall Ousmane Sonko fuxar ñu ko jox ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye boobu ba léegi nga bokk ci borom gémmañ ñi naaj ci doo wax jàmm doo xalaat jàmm doo leen ko yéene doxewoo ko waxewoo ko boo wax di xonguli ko ak di ñuut ñuuti ndax sax coxor ci bopp mooy manifesté wu yow mi dugg kër Baye Thione Seck yàlla na ko yàlla yërëm nga takk fa soxna yor ko am ci moom ay doom ku góor kala mayoon soxna gaañu ku jigéen kala mayoon soxna gaañu soxna sanu la mayoon gaañu muy ñetti doomu aadama yu gaañu loolu yow tonton Bougane Gueye Dany képp ku dugg ci famille def ko ay gaaf la wala dogalub yàlla da ngay jël sa bopp teg ci El Malick accident yi da nga koy nungul dogalub yàlla bu fekkee da nga ko féetale ay gaaf yow mi dugg tey ci waa kër Thione Seck ñoom ñëpp ñu wàccub liggéey muy soxna si la mayoon ak ki la mayoon doomam ak ku jigéen ki la mayoon doomam ñoom ñëpp ñu dëddu àdduna léegi loolu ay gaaf la wala dogalub yàlla yaay xool loolu ba xam benn la mayee ñoom ci la mbir mi dal ci seen kaw ba ñoom ñuy faatu